dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbali ko Sud Quotidien dikkaat na ci njàng ak njàngale yéenekaay bi ne école bi naka fintoon ni tàmbali naa dund ay jafe-jafe ndax SAEMS CUSEMS ni ki tey ji naka ñoo ngay menacé di dànkaafook ak artu ministre bi yore naka njàng ak njàngale grève moo xamante ni si ñoom waa SAEMS naka dal dina koy tàmbali yéenekaay bi ne naka voilà la crise ba naka nee na waat nag coobooy ci njàng ak njàngale mi ndax waa SAEMS nag ñoom ñoo ngi wéy nag di teg pression ñi nga xamante ni si moo di kilifa yi grève bu section SAEMS naka moom bu xaajale nag tàmbali ko grève section SAEMS naka dal dinaa différé naka UAM naka moo d'ordre bi nga xamante ni si gars yi amal nañ ko naka respecté nañ ko bu baax ci université Gaston Berger syndicaliste yi naka ñoom am nañ ab plan d'urgence foofu nga xamante ni si moo di université Alioune Diop bu Bambey yéenekaay bi ne fintoon yi daanaka loo ci mënti wax enseignants yi naka yëkkati nañ seen kàddu ubbil yéenekaay bi ne enquête ne naka tëj bi ñuy tëj naka li nga xamante ni si moo di université yi neexul dara jàngalekat yi naka fintoon yi loolee tax nag ñu bëgg ñu ubbi université yi ngir ñu mën a tàmbale njàngale yi yéenekaay bi ne naka donte Cheikh Oumar Anne bi ngaat loolu naka li nga xamante ni moo di njàngale moo ngi menacé ka dànkaafu waaye taxul naka ki nga xamante ni si moo di SAEMS CUSEMS nag ñoom fa ñu taxawoon naka tegguñ seenu tànk tey la ñu gën a dogu tey la ñu gën a geetaru ngir xeex jàkkaarloo naka kilifa yi ngir ñu ubbi li nga xamante ni si moo di naka université yooyee naka section SAEMS bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom nag ab rassemblement la ñu amal foofee ca rectorat ba ñu rectorat leneen wax ci lutte contre immigration Macky Sall naka def na ay vague moo ngay interpellé SEMGA nag ak force de défense et de sécurité yi ci nombre de départ yi nga xamante ni si jot nañ ko am Macky Sall naka la mu bëgg fintooni moo di gaa ñi leeral mbir mi na mu gën a leeree nag ci li nga xamante ni si moo di Barça wala Barsaq gi Le Soleil yéenekaay mu ngay leeral leneen mu ñeel ak campagne de commercialisation njënd ak njaay ak gerte naka ci at mi ñu ne yéenekaay bi ne 90 milliards yoo xamante ne si teg nañ ko ci tableau yi ngir rek mën a jënd gerte gi ci anam yi nga xamante ne si du am benn ko jafe-jafe bi am Libération yéenekaay moo ngi xëy fësal naka moo di fuite lettre bi nga xamante ne si moo ñeel état de santé bu Sonko yéenekaay bi ne naka gën caa tuuti ñaari ñoo xamante ne si teg nañ leen loxo ci këru administration bi nag la ñu bokk administration pénitentiaire inspecteur de l'administration nag yéenekaay bi nee na Idrissa Sow naka si jamono ji moo nga ca garde à vue ca DIC directeur des affaires juridiques ak planification stratégique nag yéenekaay bi ne moom arrêté nañ ko ci jamono joojee nag adjudant Issa Ndione moom ak i collaborateur am ci jamono ji ñoom ñëpp teg nañ leen loxo ci boobee jamono naka ka ñu bàyyi loxom moo di Fala Fleur naka niki démb am na jàmmam gannaaw pen bañ ko daan naka te mu tëdd ko ba noppi yéenekaay bi ne mujjee naa ñibbi sa kër moom mu génnee naka ab nataal la def ak bracelet vert rouge naka ab bracelet Pastef naka yéenekaay bi ne fësal mbégte ba mu am ca mbir mi kay le temps mooy yéenekaay moo ngi ci àddu annulation ak dissolution parti Pastef naka ak éruption de Sonko sur les listes électorales yéenekaay bi ne cour de la CEDEAO moom naka dina joxe verdict am niki 17 novembre bi ñu dal day jëgmal cour bi naka accepté na Juan Branco naka xamante ni si dañ ko refusé woon na ko comme avocat yéenekaay bi ne naka la demande bu nga xamante ni renvoyé na ko AG naka ak avocat état rejeté naka yéenekaay bi xëy na see fasal lu bëri Vox Populi ne fi ñu toll ni Ayib Daffé naka demaat ca Sénat waaye Sénat boobee naka ay loxo neen la fa ñibbee naka daanaka yóbbul dara la mu ca bëggoon yéenekaay yu bëri naka xëy nañ koo fasal Walfadjri dikkaat naka ci mbiru Ousmane Sonko ak nañ ko dàqee naka ngir naka mu bokk ci élection présidentielle pouvoir bi naka moo ngay jouer la montre agence judiciaire de l'état nag nee na nous ne sommes pas prêts naka pour plaider li nga xamante ni moo di le dossier dans le faux maanaam naka ñoom pareeguñu ngir plaider dossier boobu naka ci fond bi l'observateur xëy dikkaat ci leneen waxtaan la seq ak Pape Malick Ndour mooy ministre de la jeunesse naka yéenekaay bi ne wax na la mu xam ci wàllum immigration clandestine ak jéey yi nga xamante ni moo ngi koy def xëyu ndaw ñi ak limite programme de soutien président de la république projet yi nga xamante ni teg nañ ko waaye naka daanaka ministre bi wax na ci lépp nag waaye nag amul leen loo xamante ni daanaka jur na saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni si gone yi ñu ngi koy dund rawatina naka ñi nga xamante ni si dañu amut xëy di mbëkki naka Barça wala Barsaq bay ñàkk seenu bakkan naka ci yoon wi Les Échos yéenekaay dikkaan na ci tàggat yaram ak attitude roi des arènes naka lor ci combat bi nga xamante ne si moom la duma Ama Baldé ay révélation yu xóot nag la conseil boobu naka dal dee def nee na nag Yaram Gueye Ama Baldé naka moo dal dee yee njuuma coxote gi nga xamante ni si moo doon nelaw ci Modou Lo ndax da ko bëggoon a mettre en kaw moom Ama Baldé Modou Lo naka dafa attaqué Ama Baldé naka ci façon bu nga xamante ni si ndax dafa mere woon lool ki nga xamante ni si moo di guneek Falaye Baldé bi yéenekaay bi di dolli si ne la mu xamle nag moo di bëre ki nga xamante ni si moo di Boy Niang moo gën a yomb fuuf naka bëre ak Ama Baldé nee naka ndaw bi nga xamante ni si moo doon wàllu si ki nga xamante ni si moo di Ama Baldé gannaaw rek bi ko amul Modou Lo wëree ndombo di ko dóor yu métti naka Jibi Karim la tudd ñu gën koo xam ci Jazz kooku de moo ko xetali tàggat yaram bu tey wax ci stade yéenekaay ak Jackson bi nga xamante ni si explosé na Tottenham Premier League boobu naka moom Jackson boobee naka def na jaloore gannaaw ñetti bit yi nga xamante ni si jot na koo dëggal yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi di suñu lamb dikkaat ci belle victoire bu Ama Baldé ndam lu rëy li nga xamante ni Modou Lo am na ko ci ko Ama Baldé les enseignements du succès de Modou Lo yéenekaay bi ne xarañ loo nee naka dañ ko entouré bu baax a baax Ama ësale yéenekaay bi ne Parcelles Assainies la roq naka Pikine divisé Pikine fi ñu doon ni féewaloo na nag les entraînements dominent le mystique yéenekaay bi ne daanaka moom Modou Lo la mu gënoon a fësal rek moo di li nga xamante ni si moo di entraînement yi loolu de mooy fulla ji ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg